salaamaaleykum yéen mbokki julli yi kon ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar tey wéyal suñ leeral yi nga xam ne moom lañ doon leeral ci wàllu diine ginnaaw bi ñu weesoo leçon yu bari lu aju ci julli ak njàpp ak sangu ak koor kon ñu ñëw tey ci bunt boo xam ne ni bunt bu am solo la ci ab jullit mu maîtriser ko xam ko muy liñ naan buntub jamuj mooy juum maanaam nit ki bu juumee ci ak julleem nan la koy réparer nan la koy defaraate ba mu baax buntu boobu nag jaadu na ci jullit mu maîtriser ko lool ndax ab jullit lépp lu aju ci diineem li mënta ñàkk war na koo xam comme ni muy xamee li nga xam ne ñor na ko ci ak dundam kon nag buntu boobu bu ñu ko waxee dafa am luñ naan sujudu xabla salaam ak lu ñuy wax sujudu ba'da salaam sujudu ba'da salaam buñ ko waxee mooy sujoot bi nga xam ne moom ngay sujoot boo jullee ba sëlmal nga sujoot ñaari sujoot da ngay sujoot toog sujootaat daal di taaye ba ci abduhu wa rasuluhu nga sëlmal loolu la ñuy wax sujud ba'da salaam kon nga xam ne sujud ba'da salaam moom après julli gi lay nekk sujud xabla salaam nag moom bala ngaa sëlmal boo taayaa ba nga xam ne sëlmal rek a ci des nga sujoot ñaari sujoot nga xam da ngay sujoot toog sujootaat toog taaye ba ci abduhu wa rasuluhu nga sëlmal loolu la ñuy wax sujud xabla salaam léegi nag julli gi benn nga dolli ci wala nga wàññi ci wala nga boole dolli ak wàññi kon bu dee julli gi da nga cee dolli dara ni nga koy réparer mooy da ngay sujjóot ba'da salaam mooy boo sëlmalee nga sujjóot ñaari sujjóot taaye sëlmal bu dee da ngaa wàññi ci julli gi nag li ñuy wax sujjóot xabla salaam ngay def sujjóot xabla salaam mooy boo taaya ba nga xam ne sëlmal rek la dese nga sujjóot toog sujjóotaat toog taaye ba ca abduhu wa rasuluhu nga sëlmal loolu la ñuy wax sujjóot xabla salaam kon boo wàññee ci sag julli sujjóot xabla salaam ngay def boo dollee ci sag julli sujjóot ba'da salaam ngay def léegi nag bu dee da ngaa boole dolli ak wàññi nga xam ne def nga loo xam ne ni dolli nga ci julli gi waaye wàññi nga ci julli gi boobaa ni nga koy réparer mooy sujjóot xabla salaam mooy niñ la ko waxe woon da ngay taaye ba nga xam ne sëlmal doo nga la dese nga sujjóot toog sujjóotaat taaye ba ci abduhu wa rasuluhu nga sëlmal kon noonu lañ koy réparer kon nga xam ne boo dollee ci sag julli da ngay boo koy réparer da ngay def sujjóot ba'da salaam boo wàññee ci sag julli ni nga koy réparer mooy da ngay sujjóot xabla salaam boo boolee dolli ak wàññi nag da ngay sujjóot xabla salaam pour mathématiciens yi nga xam ne niñ la ko mën a expliquer mu gën a dugg sa bopp mooy dañ naan signe moyen mooy correspondre ak sujud xabla salaam signe plus mooy correspondre ak sujud ba'da salaam léegi nag boo boolee signe plus ak signe moyen égal moyen loolu tax ñu ne la boo boolee signe plus muy dolli ak signe moyen muy wàññi kon li ngay def mooy sujud xabla salaam loolu tax ñu ne la signe plus plus signe moyen égal moyen kon noonu nga ko gën a mën a déggee pour ñu defal la ko sous forme de calcul kon loolu leer na ñu ñëw ci koo xam ne nii nag dafa defoon loo xam ne nii dafa war a sujjóot xabla salaam waaye nag mu fàttee sujjóot xabla salaam ba sëlmal bu dee jege na bi mu ko fàttalikoo bu dee bi mu ko fàttalikoo jege na yàggut kon kooku da koy sujjóotaat ca saasa rek da koy sujjóot toog sujjóotaat toog taay bañ xam ne mu sëlmal waaye nag bu dee fa mu toogoon jóge na fa donte diggante bi sax 1 minute la wala 2 minutes sax waaye fa mu toogoon moom jóge na fa wala mu génn jàkka ji wala fa mu toogoon jógewu fa waaye yàgg na bi mu ko fàttalikoo dafa yàgg boobaa julli ga day yàqu kon nga xam ne sujud xabla salaam boo ko fàttalikoo ca saase gaawal def ko mu réparé julli waaye nag bu dee fa nga toogoon jóge nga fa wala jógeegoo fa sax waaye diggante bi nga ko fàttalikoo yàgg na julli ga day yàqu loolu kañ lay yàqu mooy bu dee sunna ba nga xam ne moom nga fàtte ñetti sunna la bu dee ñetti sunna nga fàtte xam nga moom da ngaa wàññi rek moom xam nga da ngaa war a sujjóot xabla salaam booba nag moo tax ñuy wax ñu naan la bu jegee na ko sujjóot ca saase bu jegewut wala mu jógee fa mu doon toog julli ga yàqu na loolu mooy boo bàyyee ñetti sunna niñ la ko mën a misaale mooy lu mel ne koo xam ne ni dafa fàtte jàng aw saar xam nga ku fàtte jàngu saar moom bàyyi nga ñetti sunna ndax jàng saar wi rek sunna la wax gi nga koy wax ci kaw wala wax gi nga koy wax ndànk sunna la xam nga ñaara ngoog taxaw gi ngay taxaw ngir jàng saar wi sunna la kon nga xam ne aw saar boo ko bàyyee bàyyi nga ñetti sunna
ñetti sunna nag boo ko bàyyee xam nga da ngaa war a sujjóot xabla salaam ndax da ngaa wàññi. léegi nag boo sëlmalee ba pare doog di fàttaliku ne yow xabla salaam bii kat defoo ko woon dañ naan la bu dee ba nga ko fàttalikoo yàggut gaawul sujjóot ko. bu dee nag fa nga toogoon jóg nga fa wala diggante bi yàgg na boobaa julli ga day yàqu. loolu mooy bu dee la nga bàyyi mat na ñetti sunna. waaye bu dee la nga bàyyi matul ñetti sunna moom nga xam da ngaa fàttee sujjóot xabla salaam rek moom julli ga du yàqu. waaye bu dee ñetti sunna nag nga bàyyi war koo sujjóotal xabla salaam mu yàgg moom julli ga day yàqu da nga koy julliwaat. waaye bu dee la nga bàyyi woon tax laa sujjóot xabla salaam matut ñetti sunna moom julli ga du ko tax a yàqu boo ko fàttee tamit jéggal nañ la ko. léegi ñu ñëw ci ki nga xam ne dafa amee woon sujjóot ba'da salaam mooy dafa dolli woon ci julli gi. xam nga dañ ne ko boo jullee ba pare nga sujjóot ñaari sujjóot taaye ba ci abdu wa rasuluhu nga salma noonu la koy réparé waaye moom mu fàtte ko. kooku dañ naan ko doonte après 2 ans wala ñetti at nga ko doog di fàttali ko tamit foo ko fàttalikoo rek boo yorem njàpp jublul penku nga sujjóot ñaari sujjóot taaye ba ci abdu wa rasuluhu nga salma ndax loolu dañ naan ku amee sujjóot ba'da salaam lañ cey jublu mooy toroxal saytaane. donte ay at la mat na fukki at sax mu fàttali nga man kat 2005 waroon naa sujjóot ba'da salaam fa nga ko fàttali ko ca saase jublul penku boo yorem jàpp nga sujjóot ñaari sujjóot taaye ba ci abdu rasulu nga sëlmal loolu mooy sujjóot ba'da salaam. kon loolu mooy ab àtteem. kon xam naa ñu yemane fii ba ci suñ prochaine partie ñu àggale lu jëm ci réparation julli. kon ki leen ko doon defal di Baye Dame Mbaye doomi Serigne Khadim Mbaye Touba Longhor lépp nag ñu sukkandikoo ko ci mazhabu imaamu Malik radiyallahu taala anhu